محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen ba baax a baax ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bii di Tazawwud az-Zixaar ci lañ fas yéene naam na bi maanaam moom lañ bëgg firi incha allah ndéem neex na yàlla waaye ñu fas ci yéene nab na bi rek incha allah téere bi nag di Tazawwud az-Zixaar sëriñ bi da ko def ci ñett wala da ko tënk ci ñetti mbir muy tawxiid fiq tasawuf tawxiid moo lay jàngal wéetal yàlla fiq maanaam mooy luwa sharia maanaam mooy yoon rek tasawuf moo lay jàngal nan lañuy maanaam loo def rek nga rafetal ko ba woon caa amee ngërëmal yàlla sëñ bi nag da koo tudde ab yóbbal maanaam mooy ab sërëc rek nga xam ne fa inna xayra zaadi taqwa wala boog wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa waaw wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon sëriñ bi noonu la ko tudde maanaam muy ab yóbbal maanaam muy ragal yàlla di ci fës lool ndax ragal yàlla moom muy lépp loo tax mu ne maanaam ab sëriñ la téere bi nag boroom ab yóbbal la ko tudde niñ ko waxee woon sànq yóbbal nag mooy ku nekk ci tukki kon sëñ bi dafa taalifal gone yi téere bii ngir ñu jàpp ko wala boog ngir ñu jàng ko waaye tamit jàpp ko te jëfe ko muy seenu yóbbal ba aljanna incha allah ndax lim ko ni wax mooy Tazawwud az-Zixaar ila jinaanillahi dil anhaari noonu la ko tàmbalee kon téere bu am solo boo xam ne ku ci jàpp rek di nga gindee ko baax di nga am ab tàmbale bu dëgër lu jëm ci wàllu fiq ak ci aju fii na la tàmbalee mu ne kon bismillah barkeb cheikhna Cheikh Salih Mbacké wax ne a'uudu dinaa muslu billah ci yàlla mina cheytaan ci cheytaan arajim kadikun jam dafa wax ne rek maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci cheytaan mi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko dàq ci yërmandeem ak képp koo xam ne da nga ànd ak cheytaane kon loo tax mu ne a'uudu dinaa muslu wala dinaa wéeru billahi ci yàlla mina cheytaani ci cheytaani arajim kadikuñ jam ma ne maa ngi dimbali ko yàlla maa ngi ñaan yàlla daal mu musal ma ci cheytaan mi nga xam ne suñ borom moo ko rëbbu dàq ko ci yërmandeem ak képp koo xam ne da nga ànd ak cheytaane waxaat ne wa inniya naka man u'iduha dinaa muslul ko bi ko ci yow wa zurriyataha ak sëtam mina cheytaani ci cheytaane rajim kadikuñ jam waaw ba tey mu waxaat ne dafa am jigéen ju baax lu toll woon ab diggante mu daal di niseer maanaam mu niseer ne bu amee doom
doom jey góor mu yóbbu ko baytul maqdis mu jaamu yàlla kese te bañ a dugg ci fi àdduna bi mu ko juree nag muy jigéen te jigéen moom miinuñu ko ci lu mel noonu waaye rek mu rafet pas-pas ne suñ boroom day jur naa ko muy jigéen tudde naa ko Maryama maanaam dafa amoon jigéen ju baax maanaam lii gar ko bi loolu amee nag mu judd nekk jigéen mu tudde ko soxna Maryama mi nga xam ne mooy yaay Isa alayhi salaatu wassalaam soxna soos nag moo nekk soxna Imran nga xam ne mooy yaay Maryama mi jur Isa alayhi salaatu wassalaam kon loolu tax mu ne maa ngi musul sama doom ji daal ci soxna Maryama suñ borom musal ko ci saytaane ak mbooleem ñi ànd ak saytaane rek maanaam saytaane ak njabootam ak kuréelum maa ngi ñaan yàlla daal mu musal sama doom ji ci saytaane mi nga xam ne yàlla du ko rëbb daax ko ci yërmandeem mu musal ko ci saytaane waaye musal ko ci ay sëtum ak mbooleem ñu mel noonu loo tax mu ne fa inni naka man u'izuha dinaa muslul ko bi ka ci yow wa zurriyataha ak i sëtum min sheytaani ci sheytaan arajim kari kuñ cam mu ne rabbi sama borom ay a'uuzu dinaa muslul bi ka ci yow min hamazaati shayatini ca jaxi seytaane maanaam ci yàqi seytaane wa a'uuzu damay muslul bi ka ci yow rabbi sama borom ay yaxduruni ma bañ ma dikkal ci samay jëf yu baax mu waxaat ne yàlla ma waxoon ne yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sa borom mu dimbale la ci seytaane ndax seytaane kat lu naqari mu tula ndax da daw ci deret wala boog day ni deret di dawe ci nit noonu da seytaane di dawe ci nit ki ndax seytaane moom suñu borom daf ko jox doole loolu tax mu wax yonent bi ne ko ñaan ma man sa borom ma musalal ci seytaane moom nga xam ne day jax-jaxee am xel maanaam day yàq am xel te seytaane moom fu nit ki nekk rek mi ngi xool ni mu ko mën a yàqale seytaane moom ni deret di dawe ci doomu adama bi noonu seytaane di dawe ci nit ñi ngir bëgg leen yàqal loolu tax yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal sa borom mu musal ci seytaane ngir du mën a jax-jaxe sam xel ak yu mel noonu waxaat ne ko ñaanal sa borom mu musal ci seytaane ba nga xam ne du mën a teewe say jëf yu baax ba mën laa yàqal maanaam ñaanal sa borom daal mu musal ci seytaane ba nga xam ne bépp jëf bu baax boo def rek seytaane maanaam du ca mën a am aw yoon wum la mën a yàqale loolu tax tàmbalee a'uuzu ba ay yaxduruni di ko ñaane lu am solo la di ko baril di ko wax lu am solo la muy ñaan googu sëriñ bi tàmbalee téere bi sëriñ bi nag lu bari maanaam ñii la koy tàmbalee loo tax mu ne a'uuzu dinaa muslu billah ci yàlla min shaytaan ci shaytaan arrajim kari kuñ jam wa inni naka man u'izuha dinaa muslul ko muy maa ngi musul sama doom ji rek di Maryama bi ka ci yow wa zurriyata ak njabootam wala ak sëtum min shaytaan ci shaytaan arrajim kari kuñ jam rabbi sama borom a'uuzu dinaa muslu bi ka ci yow
min hamazati shayatin ci jax-jax seytaane wa a'udhu tamay muslu bi ka ci yow rabbi sama borom an yahduruni ba bañ a teewe samay jëf kon nag téere bi foofu la tàmbalee xam naa téere bi nag ñoo ngi ko commencé bisub altine ci weeru wolof fukki fan ak ñett ci weeru wolof 1442 kon ci lañ ko fas yéenee tàmbali bu dee ci weeru tubaab mu nekk lundi le 28 décembre lundi le 28 décembre 2020 kon ci lañ ko fas yéenee tàmbali bu dee ci weeru wolof mi ngi nekk bisub altine fukki fan ak ñett 1442 bu dee ci weeru tubaab mi ngi nekk lundi le 28 décembre 2020 kon xam naa dars bi foofu lañ ci yem leçon bi kon xam naa mën nañoo teg fa suñu baaraam ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi